dirigeant de Tizen and Axien and YouTube TAS-info. Gana wang hamente ni agression yemi wei, tay jit nyungu informe chini fele cha Darou Rahmane mudi poste de santé bobu nek ci district sanitaire bu Touba ay samba bu it dugg nañ fa ban fa fekke ki nga xamantene modi infirmier ba mom lañu agresser gannaaw ba ci biñ ko menacer ci lañ jël li nga xamantene mo fa nekkan ci ab somme ci xaaliss mel na ni kon insécurité gi mi ngi gënd wi mo xam ci banlieue bi la mo xam ci yeneen yi dekk ba ci fe nga xamantene modi ci Touba ci samba boy yi nga xamantene dem nañ fa ag ci ki nga xamantene modi infirmier bu fa ne menacer ko tamit ni do nga xaliss ba nga xamantene nekkon na fa koy ni tamit lolot bok na ci li nga xamantene jarna taxaw modi personnel de santé yi nga xamantene fuñ toll guddii ak beccëk leen fa taxane ke modi lan ngir sam wergu yaram askan wi waye buñ démé ba di leen agresser ak di do nga xaliss ba nga xamantene nekk na fa kon rew mi mi ngi dugg ci ak kawteef